ويولا الإخواني من أقاربي في ديني أو في ديني وغجاني فليكن إسنا وطلبا يا سماء تولني ولا تكلني وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليها حسن الختام لك وتسليم صلاة للصحابة على آله وهبلي الإجابة وتسليم صلاة للصحابة على آله وهبلي الإجابة سبحان ربك رب العزة
ma ñëwaat fii ànd ak ki nga xamante ni mooy Moukhadam Abdourachid, ñi nga xamante ni moom suñ mbokku nigérian la mu nekk fii di fi def gàmm boo xamante ne ñun fukkeel bi ak ñeent ñu ko dalee def fii nga xam ne moom kon yàgg na ci réew mi donte nigérian la dëkk. Loolu daal di Cheikh Farid Boulaye moom nga xamante ne kenn ku ne xam na suñ diggante moom diggante moog yoonu mu rek ñu moo taxoon ma ñëw fii ci gàmm gi teewal fii yoonu mu rek teewal bi Cheikh Farid Boulaye loolu mu ngi am solo. Defe naa ne moom mii rek bu ñu waxtaanee ci moom doy na ak soññe ndax bu fi nekkee fii ci réew mi daanaka mën nañ ne comme def na fi gàmm fukki at ak ñeent kon wane na ne jiitu na fi loolu te wax na léegi bi nekk mel bi ne yoon boobu njëkk a dem Touba muy 2010 nee na boobu xamu fa kenn dugg fa fenn nee na ci mbedd mi la nekk ayu bis ba la ko war a xam mu xam ko la ko war a jaar bu jaar loolu nag dégg ko nii rek yéem ci yéem ko dafa doy waar ndax bëri na lu muy loolu luñ ci mën a jëlee ci jàmm ndax bu ngeen nekkee fi di taalibe si Touba ñu wax ni 1949 bi Serigne Fallou yebalee Cheikh Mahamadou Lamine mu ñëw ñu teg première père bi fii boobu defe naa ne génn kër nekku ñu kër Serigne Touba ci bitim réew kon tey moom bu dee suñu mbokk moo xam ne bi Nigeria la dëkk nekk fii ci Côte d'Ivoire xamut waa kër Serigne Touba yi nekk fii ba demal boppam kenn woowu ko kenn yóbbuwu ko ba def fa semaine différente ci mbedd mi ba ren ñu teral ko invité ko ci invité d' yi nga xamante bi benn Cheikh Sidy Moustapha la ñu doon mu commission bi ma jiite man ci màggal bi muy relation extérieure kooku war nañ cee jàngal lu bëri kooku war nañ jàngal lu bëri kat ndax kat du ma ne liggéey bi na mu war a demee demeewul ni waaye xaw war nañu seetal suñu bopp ndax suñu bopp képp taxu su fi nekkee moom bii ci ajame ak barki dem kenn waxu fa wolof yoroba lañ doon wax di wax anglais di wax français turu si Ahmadou Bangoum yi li nga ko fa prononcé wax ko fa daanaka su ma dundi yoon itam ay téeméeri téeméeri yoon wax nañ ko fa démb fii kon nag loolu wane ne liggéey bi des na tey buñ demee ba bu ñuy def luñ xewle luñ nekk ñun dong ñoo fay nekk suñu bopp kenn raxuñu ma ne kooku du ma taay ci li ko wax moom mii am tegtal la ci kon lañ jéem a seet xam ne ñun suñu taalibe defaru na bu napp suñu pasteur defaru na bu napp li may wax te di ko waxaat toujours mooy dañoo war a xam ne man defe naa ne loolu ku yokku dangaa wàññi kooku ku yokku wàññi nga foo dem nag du fii doo ko fa dem nag loolu nag faaw ñu changé mentalité yi faaw ñu changé mentalité yi ndax tey fu ma dem ci Europe noonu laa ko fay waxee changé mentalité yi weesuwul tey seetlu leen tey ji la mag la magaru mbàkk nga jox ñu di si jaar di ñaanal Cheikh Mahamadou Lamine yàlla fay ko te yokk leeram moo njabootu Serigne Touba yëpp di ñaanal Cheikh Sidy Moukhtar yàlla yàggal ko fi te wéral waaye moo xam màggalu mbàkk nga jox moo xam màggal bu dëkk yi moo xam màggalu kër Sodia gàmm màggal bu mag yi bu ngeen seetloo lu coow li bari bari lu mbooloo mi bari bari lépp ci ñu lay tàmbalee ci ñu lay yem buñ dajale woon tey ñaar fukki million wala juróomi million wala fukki million bu dee Europe ñenn ñi ay ñaar fukki million dañ koy ñàkk ci màggal lépp ñoo koy topp ñoo koy lekk ñoo koy naan dara duñ ci génn duñ ci xalaat sax ne nañ sacrifice suñu bopp seet ci ab lim seet ñi xamul l'islam ñu xamal leen ko dem ci hôpital xale ya seet ab lim jënd leen ay fowukaay moo xam julli lañ wala duñ julli xale yi mënuñoo xam dara mais seen waajur nañ ne kat ñii li ñuy waaj lan la su màggal gi teroo weeru màggal gi teroo
di ngeen war di ngeen di xayma ba la ngeen ko yamale ci top ko lek ko nan ko li ci ak ñu tour ko da ngeen war xalaat ne kat wëru nagal gi teruna war nañu xalaat ne kat dinañ ab ab nim buñ ne nangam lañ dan magale buñ ko mënta xaji na bu sét la ci ab solo dem ci hôpital dimbulé ko ñam ay fièvre te amu ko leen fajj ñene ci kasso ba te amu ay jundu kay yo xamanteni xeyna jumpé la ko yobbu ngir fat ko leen dem ci mbéd ni ñi fi neete amu ñu lek ku ne xamné dafa am lu leen di wajjal su boba man defena ne bu ngeen yeggé li ngeen di def muy bisu mangal nga ñew da ngeen gis ñu bari ño xamanteni dañ ñew seen baxam ñi li doon wajj lan la waye ñoom benn fukki at juroom fukki at ñaar fukki at daayira ba gëna néew bu nekk bitim réew am na fukki at bu ñuy woote ñun képp ñëw ñun képp fay nekk tey jii kii nga xamantene bii ministère yàlla jógee ñi mu sa dégg tuuru Serigne Touba xam nga ko moom muy wax bay wax bay waxtaan ci julit géej ndax Serigneam way na ko way Serigne Touba يا شيخ محمد بن عدن يرجو بأحمد أننا نرجوك يا شيخ أحمد بن عدن نرجو بأحمد أننا نرجوك هانا نعجبهنا والله يشهد أننا نهواك يا شيخ أحمد كم بناديناك نرجو بأحمد أننا نرجوك لولو سيدي سيدي وأحمد وجيب عليك كنت تبقى وحليك نمام بمجرد يدفع أحمد جروب يدفع أحمد جروب يدفع أحمد جروب ci mbéxi di leen fanal ne ren kii man gis naa ko Touba mu ànd ak ñoom seen xarifa bokk ci invité de l'année seen Cheikh Ounaam mii ak comité bi nga xam ne moo ko jige ñu dalal leen teeru leen teral leen wax na léegi ne li mu invité seen Cheikh Ounaam parce que moo ko jëlal néew ko fenn bi mooy 14e édition bi nee na année prochaine day def 15e édition bi nee naa ko nag ay la ñu ñu xamutoon ay comme li Serigne wax nii te xam ñu góor aussi bu ñu fi yàlla bàyyee ba année prochaine bu ñu jegee see ma kumbaat ñu fii mooy le président de la région de Mourid su ko approché yaakaar naa ne xëy na ñun Mourid yi nekk fii dina am beneen taxawaay bu ñu taxaw ci daal Serigne loolu war naa ko wax jërëjëf. Kon loolu wane na ne kon liggéey bi feneen la liggéey bi neneen la lépp lañ daan def nañ ko daan def mën nañoo gën a yaatal te du wàññi ci ak géej yi joxe di yóbbu Touba lenn mën nañoo gën a yaatal te du wàññi ci liggéey yañ war a bokk di ko liggéey ci Touba lépp problème organisation la ak ambition ndax Serigne Touba message am c' universel c' est un message universel boo xamante ne bii taj na àddina lu mel ne li ñu bëgg dal ci ñu mel nii nag toujours dama koy wax di ko fàttali Serigne Touba dafa woo Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Modou Fall ne leen jumaa jii mooy sama soxla faju na ko nag bu ngeen ko defee da ngeen am li ngeen bëgg man am naa leen bëgg nag bu ngeen ko defut ay mbindeef nañ wàcc def ko seen place te kon ngeen perte ñoom ñu tànn defee ko seen bopp bu ñu bëggoon a seetaan jumaa ji dina pare ñeneen ñoo def ko su boobaa kon defe naa itam yoonu Serigne Touba wii muy l'islam Serigne Touba woo na ñu ci géej gi woo ñu ci jéem dinañ ko wuusi lay gàtt nag mooy ñu wuusi ko te jaaru ñu te loolu faw ñu soppi suñu doxalee buñ ko bëggee def yaatal ubbee màggal gi ñu jëm bu ngeen essayé woon su weer wi teroo ngir seetlu tuuti
ci la ngeen di gannalee seen bopp di ko tane seen du ko xewal seen bopp parce que dama yàgg di wax ne sëñ Touba bu ñuy wax berne berneel roof la soxla sëñ Touba soxlawul berne boo xamante ne bii nit ak bàyyi ko na ci yem nit day lekk naan day lekk suur naan màññi bàyyi ba day lekk suur day naan màññi kon sëñ Touba suñuy berne suñuy roof la soxla te berne roof yooyu dara jiituwut yi nga seet ña ko gën a soxla nga jox leen ko te mën nañ cee jaare xam li nga nekk lan la mën nañ ci jaare gëstu kon loolu tey fii waroon nañ ak faneen boo dem du fi doom suñu doxalee tax toujours dañuy wax ne dafa war a fees ak ñi bokkul ci juddewul ci yoon bi juddewul ci lislaam bañ naan nañ may suñu mbokk ñu nekk ci biti waaye foo dem ñun képp ñooy daje ñun képp ñooy wax lu ñu def lépp ñun képp ñoo koy def loolu nag kenn ku nekk am na yoon bu la yàlla séddee danaa bokk nag ñi nga xamante ne bii boole nañu ci ñu mën a dox ca loola aw waar te même Cheikh Modou Diop nekkee ba léegi du ko ne ren ci màngal gi benn suraane boo xam ne bii ministère yàlla nekk di ko kilifa bu mag borom xam-xam dafa ñëw ci màngal ñu invité ko yàlla ci commission bi comme nit ñi ma léegi mais biñ toogee ñu def ko kàddu mu wax dafa gigne xamutoon ne l'islam yegsi nañ bi Sénégal ci dimension bu toon nii ba muy am kenn boo xamante ne bii mën naa yëngal toon nii mu ne nag kon yéen liggéey bi ngeen def di wan nit ñi ñuy xam lu am solo am ca keneen koo xamante ne bii ma nga Angleterre ba mu ñëwee ba dem ba ma fa delluwaatee ñu ànd ak talibé yi dem seen gàmm bu ñu woowal comme dañ defee dem xëy na lii dafa xatoon am na ñu ñëw ba jàng nañ fa kuréel nañ fa ba taw ba ñëwee bañ toog di seetlu ba ñëwaat lañ doog a tàggoo dañ bàyyi ñëwoon nañ comme ni ko sëñ Fall waxee defe naa ne bu déwénee nee naa ko moom toujours na fi ñëw ne ànd ak taalibe am na taalibe moom bay ak ay mbokkam di jaxasoo yéen di xamante yéen ndax kenn ku ci nekk tey yaa gën a xam say bopp yaa gën a mën a jaxasoo ñoom te bëgg gi sëñ Touba ak wóor gi sëñ Touba ñoom def nañ ko te cër sër si tàmbale jumaa yoroba yi nga xamante ni fii la nekk fa lañ jullee aju ma bëri dem bi ñu dugg fekk il maa ngi di xutba ba mu xutbee ba noppi bi ñu jiite man la jiite ko yoroba te bi loolu am na ñeneen ñoo xamante ni bu ñu rombon foofa du wala dara nañu nga ne mu ko sénégalais ko wala ñu nga def ne déedéet mbir mi kenn ku ci nekk dafa war a woote tasaare message Sëñ Touba loolu borom xam-xam bi am na cër bu mag mais koomu xam-xam itam ci sa jikko ju rafet sa comportement sa laajur sa am jom sa nangoo dimbalee mën ngaa fexe ba jikko set for rom mu am jeexital bañ am lu ñu roy ci yow loo xamante ne bii dina nga xemmeem la nga nekk ba gëstu waaye di tuddoo Sëñ Touba ba pare mel melokaan yoo xamante ne bii wala ngay jëf ay jëf yoo xamante ne bii képp ku la gis cible du bëgg ànd ak yow la seetlu koo ci boppam nañ dellusiwaat suñuy xel loolu du dox mission bi du tasaare yoon kon ñi nga xamaan lépp ci ni ñu ko defee woon daaw fekkaat leen ci jàmm ñu ñaan yàlla ñëwaat fi ak yu bari fekk leen fi ci jàmm te yéene ya nga xamante bii moo sosoon fii ñu continuer l'islam di fi tasaaroo yoonu mu di fi tasaaroo xéwlu suñu bàq yi di fi tasaaroo dañ bañ ko yebal suñu bopp mbir mi organisation la laaj ak xere dara mànk ñu macha allah waaye li ñu mànk rek mooy dañu xool benn barab te duñ na ko xool ndeyjoor wala càmmoñ wala ñu geesu te nit ki bu doxee ba jamono soppi lu ànd ak moom rek diwéy déedéet waaye day seet li mu weesu lam ci am ci ay dëkk la seet lam ram ci def ci lu baax ndax mën na ko gën def lu gën a baax moom seet li mu jëm fexe bu jëlati boog jamono defe naa ne ku dégg message Sëñ Touba ku gis li mu liggéey ci biir bi ko liggéey waxtu mu ko liggéeyee lim am ku ko bëgg maanaam xatal
yamé ko sa bop yow ya na am problème ndax ci ñu ngi waxe seigne touba mu wax yalla may na ko xana kay fexé bop ci ñi nga xamantene ñom la ñaan nga nango ci ñom lola mo mata xëndé wo lola mo jara roy lola mo jara top kon kon ni jara su jamono ji dem na ba kenn bu ci nek ñu su bari le neex rek amna ño xamanteni bi lañuy nek ñak xamanteni duggal mais amna ño xamanteni bi lañ nek xam nañ ko ñoko tay dafa am luñu liggéey kon ñun ñi nga xamanteni ay talibé Seydou Touba lay Seydou Touba liggéey bu doon war nañu fexé sax la jé suñu waru gar ñu def ndax ay xéewali kessé la mais xéewali yoy nak Seydou Touba waxé ni inni ukhatibu nasara qura fi ardi bi malik al-mutara néna dina wax nasara ni nasara bu ko famu do bu ko ci islam dina wax ñom ci seen kër ñom ñu ne ci kër nasara ni ba paré li leen wër yépp ngeen gis ko ci lu bon leen wër yépp ci asafan ba yeen li ngeen ne ci lu baax lepp defena ne bu leen am complexe ko genné ko bu nasara ko ci hikka man ko na tax ci kaw ak xéré ak nabil ak yaqul ndax lanen li ci dess deul len ci son ndax yeneu ngi mais nit ki nak bu defaro ba defaru ba defena defaru na ba defaru la ko war nak moy jema fa bok ci ñe defare yeen bok li nga xamanteni bi ñam ñoy defare da defena ne defaru yombul waye fexa ba mëna defare moko mëna def ba li ngeen sant da leen gëm amane mbekté ñu rekkati waal ci jotaay yi ñu nuyu bo leen kilifa fek ñepp tay ñaan yalla mu bañ yam bi te ñaan yalla ñu bokk ci ñi l'islam di tassaro ci ñoom te jàng ko ci jàng ci xam ci ñu ma leen sant gëm assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Di magal di waxtan di jang
ñu ko fay tassaro kon don no mané ñi nga xamné moy wa réew bi dégg Serigne Touba don ko conférencier bo xamné sax tay match ci arab ak français ñu ñoo fi def ci bénn conférence bo xamné tay nga xamné kan mo Serigne Touba tawasi Touba ci l'islam ko dé ko ci ko dé dara man ko laaj mo na ca tom ñi ba sax ko wax dal mo bu yag yag mo ci lo ma ci ñu wax ñu ci la ko la mo ko yi ni ni waye plus ci wa mo ni ci ni ci sun ko mo bari ni waye li ci xam mo di mom lepp lo xam ni ma am tok na rek su ba ni ka yaaka na ni ni ko bëgg ba ñu fi dal lu wa té ba té ci li té ni ci yaaka mo fi ci wa té ni la ni ni ya ko du yalla gën yaa ba ka ba ka ko wofu dikité ñoom ñi nga xamanté ak ñi nga xam ci sëriñ bi ko defé di ma ci jël yi ba Serigne Touba moom katé do ak ñi yëpp ko taxu kon yalla ci yalla dimbali dimbali ci ñu ba li ci yéne ko do dimbali ba loolu ci ñu ko mu ma am amin jël ba ci suñu parcel bi ba ka ba ñu ñang bi dafa ñu ko leen bu ba ka lo bëgg ci ba ka ba kon ci la sax moy la mu fi addi ndax nit mu di ñak addi ci walu ko ko doore na ñaan ci ñu walu ben de ko yu bare bare ko ko sama addi ci walu addi ci walu di nuyu mbolem jabo ci sëñu waaji yëpp di ñu ñu ko transmettre mo salutation à notre frère notre frère en islam Cheikh Abdou Rachid, nous sommes très heureux de votre présence et vraiment nous sommes très très très, très contents et nous avons appris, les différentes activités que vous avez menées pour la réussite de l'islam mais pour la pour l'accession aussi au Cheikh et nous avons compris les versets dont vous avez tenu votre grand-père à chanter pour le chien et nous sommes très réjouis. Vraiment nous encourageons et vous nous avez montré la voie, attaché la ceinture pour la réussite et pour œuvrer pour le chien. Et nous sommes très contents de faire votre présence. Et Inch'Allah, je vais prendre une vidéo et je vais essayer de vous rapprocher parce que vraiment j'aimerais travailler avec vous. Imam yonna sa sala wax ni hadith ni boy tari ni diggu wala ni mazhabu mali sax dalil qira'atu imam qira'atu kam kon du jaar du aje imam di jaar ci tari ni kaw ni tari man dal koy diggu ci mazhabu mali kon bu passé bo waxe wala tooli ni ambi neena buru fo ngeen ru ko sikki ngeen sikki kon ko ma tan kay bok kenn ko ngir ci yenn ndax rapport bi manam sikki bi dafa bok ci para kay julli te kepp ko ko baye ci julli kay yakku ndax para da kepp ko ko defal ci biir julli kon nak ci baye xel te top imam bu ko jëg ko ruko bu ko jëg ko sukko bu ko jëg def lenn ñoo ngeen jëg lu baax nak tax ñu bay wax moy man da am bëgg mu tar fan wa ray ali sa sa ter kepp ko xamni gis na lu jaagul nag ko jiiba dit ak dëggal nag maa ngi ko wax maa ngi ko soog ba fa mu dund muy métti loo kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndax Serigne Touba Khadim Rasoul maanaam ni mu taalifee ci dàgg yoon yoon sa salaam noonu nga taalifee ay téere yoo xam ne ngir muy ci farlu ci xam ci seen diine ndax leer moo ko warlu ko te fekkoon na fi ay téer lu mel ay naftar yi ay lisaan ak yeneen ak yeneen waaye nag ngir sol ci mulit yi ndax mooy ëpp barke mooy gën a yokk mokkal ndax way na waaye tam
Wa rahmatullahi wa barakatuh.